asalaamualeykum noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen indilaat beneen histoire di histoire boo xam ne am na solo lool doxoon ci diggante benn buur akub dagam. Bala ñoo yaatal ñoo ngi sàkk yow mi nga xam ne gan nga ci chaîne bi nga abonné wu activer cloche notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga mën koo am nga sem vidéo bi itam ndax mu gën a am doole bu la neexee itam nga partagé ko ndax mu gën a yaatu. Dafa amoon benn buur bu nekk ci benn dëkk mu am benn dagam boo xam ne da ko jege lool nekk itam ku rafet xel lool muy def saa bu buur bi di génn muy ànd ak moom di ko gunge lépp lu buur bi bëgg a def itam da ciy waxtaan ak moom mu jox ko xalaatam muy def nag saa bu buur bi di génn di rëbbi rek mu ànd ak moom bi ñuy rëbb nag saa bu buur bi jamee dara rek mu ne ko lii day mën naa am dafa gën ci yow lu buur bi jàpp rek mu ne ko lii day mën naa am dafa gën ci yow ba buur bi xam ci moom loolu nga xam ne lépp lu mu ko wax rek danaan ko lii day moo gën ci yow wala boog moo gën ci ñun. Waaye benn bis ñiy dox ba ci yàgg buur bi daal di tàbbi ci benn kàmbu daal di gaañu baram bi dagg di sotti deret ju bari dagg bi ne ko lii day xam naa ne dafa gën ci yow buur bi di faju dem ci docteur bi waaye deret ji moom mënta arrêté di sotti rek ba docteur bi ne ko li ma gis daal mooy baram bi faw ñu dagg ko ci noonu buur bi jaaxle lool ñëw ci dagg bi ne ko lii day dafa gën ci yow buur bi nag yaramam tàng mu mer lool ne ko lii nan la gënee ci man ñu dagg sama baaraam en tant que buur ñu dagg baaraamam nga naan dafa gën ci yow daal di mer nag daal di digle ne nañ ko tëj biñ jàppee dagg bi tëj ko dagg bi daal ne lii de xam naa ne mooy li gën ci man mu yàgg fa lool ci kaso ba. ci noonu buur bi médecin bi mujj dagg baaraam bi ci ëllëg sa mu demaat di rëbb bi bàyyi góor gi maanaam dagg bi boobu moom ñu ngi ko tëj ci kaso bi waaye moom buur bi moom bi muy rëbb bi mu demee ba ci yoon yi mu dajeek ay agresseur maanaam ay defkatu ñaawteef ñu jàpp ko ñoom nag dañ ko bëggoon a rey ndax ñoom ay jaamukatu xërëm lañ dañ ko bëggoon a def sacrifice ndax dañ leen a digal ñu rey nit def ko sacrifice loolu nag moo taxoon ñu jàpp buur bi bëgg koo rey waaye nag biñ xoolee buur bi gis ne kii kat baaraam yi dafa manqué ñu bàyyi ko ne ko li tax ñu bàyyi la mooy ñun nit ku mat lañ soxla te yow dangaa manqué buur bi daal di daw ñibbisi bi mu ñibbisee daal ne nañ ko indil dagg bi bi ñu indee dagg bi buur bi ne ko yow kat daa mel ne li nga ma waxoon ne ma lii dafa gën ci yow gis naa ko tey daal di koy nettali ni mu demee ne ko waaye yow li tax ma dugal la ci kaso bi nga ne dafa gën ci yow dagg bi ne ko waaw dafa gën ci man ndax xam naa ne heure bii bu ma nekkutoon ci kaso bi kon dinaa ànd ak yow te su boobaa ñi la jàppoon buñ gisee na yow say cër matut ñu bàyyi la man mii lañuy jàpp daal di may rey lii moo taxoon dagg bi lu ko buur bi wax mu ne ko lii kat dafa gën ci yow kon histoire bii dafay jàngal nit ki ne waxtu wu nekk muy bàyyi xel li yàlla dogal ci moom dafay nekk li nga xam ne moo gën ci moom kon nit ki lu ko yàlla teg moo xam muy lu neex wala muy lu naqari na gëm ne xëy na loolu moo gën ci moom ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen vidéo incha allah sàkku itam képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi te abonné ko nga abonné wu boo ko mënee partagé itam dana ci am solo lool.